salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen bëggee leen bu baax a baax presse sénégalaise bi xam naa ne wax dëgg yàlla war ngeen a jéppi seen bopp war ngeen mere seen bopp quoi parce que lii nii c'est une insulte quoi pour yéen saaga la daal pour yéen koo xamante ni man ak moom ñoo yem jàngul soo ko bindalee turam sax mënu kaa lire te chronique nekk genre journalistique maanaam dafa bokk ci journalisme genre la ci journalisme am na chroniqueur am na éditorialiste am na koo xam ne ay papier lay def am koo xam ne compte rendu reportage commentaire xam nga yooyu yëpp ci la bokk quoi tey jii boo demee dans les plus grandes rédactions xam nga da ngay gis ñu ne kii c'est un chroniqueur judiciaire comme Daouda Mine ak Pape Ndiaye fële Walfadjri xam nga wala ñu ne kii c'est un chroniqueur économique ci wàllu économie lay wax wala kii chroniqueur la ci wàllu santé ci wàllu éducation ah yooyu yëpp affaire spécialité la quoi lu ñuy jàng la nekkut loo xamante ni da ngay yeewu rek ne man je suis un chroniqueur ñun Sénégal lu ñu tuddee chronique wax sa xalaat la tudd maanaam ay nit la yoo xamante ni wax dëgg yàlla ay sénégalais lañ am nañ droit nag wax seen xalaat quoi mais bu ñu leen tuddee ay chroniqueurs ils sont pas des chroniqueurs bu ñu demee ba booy bi jógee Kolda médiocrité wu Macky Sall bi mu doon promouvoir moo tax booy bi ñëw profité ci occasion boobu dugg ci affaire seen arme sexuelle ba du ñuy jëloon contre Ousmane Sonko di saaga di xaste ba am ci tour ñu organiser seen benn mafia seen benn lobby nee nañ kii mooy meilleur chroniqueur de l'année lii saaga nday la pour journalistes yëpp nañu waxante dëgg les professionnels des médias lii saaga la ci yéen wax dëgg yàlla yéen jëluñ kenn ci seen professionnels yi journalistes yi tànn ko ne kii mooy meilleur chroniqueur de l'année 2024 waaye ñu tànn benn boy tailleur je n'ai rien contre les tailleurs nag tailleur moom war na mën a jàng war na mën a wax xalaatam ci réew mi mais boy bi maanaam dara xamu ko alif fanaanul ci boppam bi jàngul dara reewaande daal moo nekk ci moom saaga xaste ñu ne ko ciblel Ousmane Sonko dee ko saaga xamul sax enjeu yi xamul sax lu xew maanaam moom dafay riirandoo nii rek man bala ñoo dee Sen TV organiser seen plateau di wax ci rapport Cour des comptes yi ñu ne boy bii la ñuy invité loolu saaga ndey la pour intellectuels yi parce que dafa am ñoo xam ne dañoo démissionné toog seen kër nanguwuñu wax bàyyee plateau yi ñi nga xamante ni man ak ñoom a yem seen bopp yi dara nekk ci jànguñ xamuñ lu xew ñoom ñooy toog na ñoom ñooy wax ci ay rapport Cour des comptes yow bu ñu demee ba Sen TV ay journalistes nekk fa mujj soppi seen télé ba ak seen rajo bi benn organe boo xam ne contre Ousmane Sonko la ba képp kuy tirer ci Ousmane Sonko moo xam am nga xam-xam moo xam amoo xam-xam ñoom seen yoon nekku ci ñoom dañ lay invité yow na ngay ñëw di saaga Ousmane Sonko rek di xaste ñoom daal loolu mooy seen affaire quoi. léegi waa Sen TV bu ñu soxlaa ku leen waxal ci wàllu rapport Cour des comptes bi nga xam ne c'est technique booy boobu la ñuy invité muy wax te boo ko tegaloon rapport bi mënu cee lire benn phrase parce que dafa contre Ousmane Sonko parce que il a été recruté pour muy wër ci télé yi di saaga Ousmane Sonko ñu ne kooku jox nañ ko trophée meilleur chroniqueur lii waa correct war nañ see wax lii syndicat journalistes yi war nañ si wax muy waa SYNPICS lii convention des jeunes reporters tamit war nañ ci wax parce que maanaam lii Sénégal rek la am quoi Mali sax ak ay Guinée-Bissau Guinée-Conakry ak Mauritanie boo demoon doo ko fa fekk quoi maanaam anarchie bi am Sénégal ak bordel bi am Sénégal amul fenn ci àdduna bi y a trop de laisser-aller journalistes yi seen bopp ñoom professionnels yi war nañ cee mën a wax pour nga nekk chroniqueur nag tu n'es pas obligé nga nekk journaliste mais il faut que nga am benn niveau am notion ci yow li ngay chroniquer comme su fekkee dañ ne da ngay def chronique ci wàllu politique ñu ne kii kat def na science politique xam nga wala am na expérience ci politique yàgg na ci am na culture générale mais yow booy boo xamante ni amul culture générale xamul histoire politique bu Sénégal xamul lan mooy géopolitique à partir de Ablaye Wade rek boo ko ci laajee am na loo xam ne lu bëri xamu ko waaye gis nga Macky Sall moo ñu créé lii moo ñu créé ay insulteurs ay saagakat parce que moom demoon na fi ba accordé interview benn saagakat
xam nga koo xam ne da ko doon saaga sax nday mu accordé ko interview. léegi nag médiocrité boobu noonu Macky Sall implanté au niveau du Sénégal loolu moo waral bañ dem bay jël benn énergumène bu tekkiwul dara un faux type un vaurien de rien du tout jomb naa sax tudd turam ñu ne kooku mooy meilleur chroniqueur vraiment lii saaga ndey la pour képp koo xam ne yow yaa ngi ci milieu presse bi man nii jaar naa ci milieu presse bi xam nga mais man vraiment man dafa mel dañ maa dóor ballu fetal man bi ma gisee lii ndax naqar gi ma am lii yëpp ci saaga Ousmane Sonko ki rek quoi te benn lobby ñoo nekk seen ginnaaw ñoom ñëpp ñu tuddee seen bopp chronique di wër ci télé di saaga Ousmane Sonko rawatina ak seen TV ak TFM ñoom ñëpp benn lobby lañ benn lobby moo nekk seen ginnaaw di leen financer di leen jox xaalis ne leen on s'en fout de ay am ngeen niveau intellectuel wala déet suñu yoon nekk ci yéen daal il faut tirer sur Ousmane Sonko loolu rek la waaye en tout cas Sénégal ku ko nar a defar il faut que nga sévère pour defar Sénégal xam nga ministre mu ngi wax naan dafay assainir milieu presse bi mais ba tey des na parce que y a trop de laisser aller da nga gis koo xam ne dafay yore journal bi uniquement pour manipulation la da ngay gis koo xamante ni dafay ubbi benn site internet bi uniquement pour ñëw saaga Ousmane Sonko Sen TV Bougane Gueye soppi na ko rajo baak télé baak journal bi yëpp mooy télé saaga Ousmane Sonko képp ku mer ci langue gi képp ku mën a saaga Ousmane Sonko mu recruter la def la chroniqueur ngay ñëw di saaga benn nit maanaam ñoom réew mi seen yoon nekku ci ñoom benn nit lañ amal problème te joteewu ñoom nit ki dara nit ki defu leen dara nit ki daal bayre bi mu am lañ gis ne benn politicien masu ko am ci Sénégal léegi nag loolu ñu soxoree ko jàpp ne ñoom ñoo waroon a mel noonu loolu moo tax nag ñu soppi ko benn haine viscérale envers nit kooku di Ousmane Sonko ba bu ñu leen joxoon balu fetal sax ñu jàkkaarloo moom mën nañ ko dóor bal mu dee. c'est lii maanaam lii c'est grave quoi c'est gravissime doy na waar daal. salaamaaleykum wa rahmatullah.